préfet département bu Mbirkilaan. ndaxte démb. mu ne ndaxte démb. ndaxte su ma juumulee. mu ne ndaxte bu juumulee. jotaay bii. mu ne jotaay bii. mooy ñetteelu jotaay bu ñu am ak moom. mooy ñetteelu jotaay bu ñu am ak moom. bi préfet ñëw ak léegi. ci bi nga xamee ne préfet ñëw na fi ak léegi. waaye démb da cee raw. waaye mu ne démb da caa raw. parce que démb. mu ne démb. nekkul rek préfet asso ñoo fi ñëwoon. mu ne nekkul rek préfet ak kii am ñoo fi ñëwoon. waaye daanaka doomu kër gi ñoo fi ñëwoon. mu ne daanaka doomi commune bi ñoo fi ñëwoon. doomu kër gi ñoo fi ñëwoon. mu ne doomi kër gi ñoo fi ñëwoon. ndaxte dalal nañ ñu teral nañ ñu tatagal nañ ñu donc sëñ bi. ci turu gouverneur ci turu préfet ñu ngi yeesal suñuy nuyoo suñu cant suñu ngërëm bu am fu mu dooree waaye amul fa mu yem mooy fa soob suñu borom yàlla yàggal la fi yàlla gën a dëggal taxawaay bi dëggal cër yi ba lépp loo xam ne mooy sa yéene ci dëkk bi ci jullit bi ci askan bi yàlla na ko yàlla mottali wasaare ko dañuy sant yàlla nag ba yàlla boole ak ay kilifa ñu mel nii yaakaar naa doomu Sénégal amul lu muy rus amul complexe di jéegaane xam-xam mag ñi lépp lu war ci ndaw ñi si diine bi xàll nañ ko def nañ ko la ñu war mooy dégg ak topp kon loolu bu ñu ko amee yàlla ñu mel ni yéen seeni waajur ak yeneen gox yoo xam ne nit ki diir ñoo fa nekk bépp dëkk diir yoo fa nekk xam nga ne liggéey nañ ci njaboot gi te ñoom nag dañoo jaayante suñu boroom ngir ñu am lii kon ay lu yëwal nañu fexe teg suñuy tànk fañ ko tegoon ñoom ak fañ ko teg yéen di leen tàllal suñuy loxo di sàkku ñaan ngir jàmm gën a yokk ci dëkk bi Sénégal te xam nañ ne bu ngeen ñaanee yàlla nangu baax ngeen sell ngeen te yàlla xam na leen nangu na leen kon ci loolu lañu naan mbooloo mi sant leen gërëm leen asalaamu aleykum wa rahmatullah